يقول في كتابه الكريم: واسألوا الله من فضله إن الله كان بكل شيء عليما. أحمده وهو الحميد المجيد، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن سيدنا محمدًا عبده ورسوله. اللهم صل وسلم وبارك على عبدك ورسولك محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين. أوصيكم عباد الله ونفسي بتقوى الله العظيم، وأحثكم على طاعته. أما بعد، أيها المؤمنون الكرام، إن من العادات السيئة التي يمقتها الإسلام عادة التسول وكثرة السؤال ومد اليد إلى الناس والتطلع إلى ما في أيديهم وإظهار الفاقة والحاجة أمامهم وتصنع الأعذار والأقوال والأفعال لنيل نصيب من أموال الناس. وقد حذر ربنا عز وجل من هذه الخلق الذميم، وهو يمدح فقراء الصحابة بأنهم لا يظهرون فقرهم ولا يعلنون حاجتهم، بل إنهم من شدة تعففهم يظن من لا يعلم بحقيقة حالهم أنهم أغنياء، ويعلم الله أنهم فقراء حقا. يقول تعالى في وصف حالهم للفقراء الذين أحصروا في سبيل الله لا يستطيعون ضربا في الأرض يحسبهم الجاهل أغنياء من التعفف تعرفهم بسيماهم لا يسألون الناس إلحافا. ونهى الرسول عليه السلام في أحاديث كثيرة عن سؤال الناس بدون حاجة ملحة أو سبب مشروع، منها قوله: لا تزال المسألة بأحدكم حتى يلقى الله وليس في وجهه مزعة لحم. جنتنيال نيال مي بروم بنديفي موغي واخ سي تيرم بو تيد بي ني نيان لين يالا سي خيوولم يي ناك موم يالا دي خامنا لين ماغي كاي سانت تي موي كو سانت كو ماغ كي تاي سيدني امول بن بور بو نو ورا جام كودول موم يالا ويتنا نغورم بوكو اك كين تاي سيدي تيم ني سونو سانغ محمد اب جام لا ديب يوننتم yalla sunu borom no lay ñaan nga doli teranga ke xewul dolik mucc ak barke ci sab jamm sab yonent muhammad ak ñoñam ak sahaba mbole sen ma ngi len di denk yeen jamm yalla yi ma ngi koy denk kit sama bop ak ragal yalla mu maggami te di len ñaax itim ci top ko ginnaw lolu yeen way gem yu tedde yi bokku no ci habitude yi nga xamne baxul te l'islam bañ nako lol moy habitude ñaanatu bari ñaan talal loxo rek nit ñi ak itim jël sebeut tek ko ci li nga xamne mom la nit ñi am ak di feñal ak ñak ak choonok aajo ci kanamu nit ñi ak di créer ay ngant ak xéeti wax ak jëf yo xamne la nga ci jublu rek moy fexé ba am dara ci li nga xamne mom la nit ñi yor. Lolu nak yalla suñu borom bu mag bu kawé bi artu nañu ci ñuy tabbi ci jikko bu ñu ngagne bobu moy amé jikko yi ñaanatu ci lu mëna ñak. Yalla artu nañu ci ba nga xamné mu ngi tag way ñakki sahaba yoonte bi sallallahu alayhi wasallam ñom ñi nga xamné donte li ñu gi doon dund ak ñak waye dawlu ko feñal mukk dawnu tim siwal seni soxla mom kay ci sen ak fegu ak sen ak dawlu ak sen ak mu taxna ba ku xamul sen bir deug deug day defene sax dañu omal fek na yalla xamna ne ñu nga doon dund ak ñak deug deug ci lolu la yalla suñu borom bu mag bi di wax ci melal way ñakki sahaba yoyu nga xamne ñu feggu lañ won donte ñu ñak lañ won yalla ci ñom lay wax waxam ji mu nan lil fuqara allazina uhsiru fi sabilillah mu ne ñi nga xamne ño jara sarax ño jara dimbali ño jara jox neena moy way ñak yi nga xamne ñu ngi teunku ci yoonu yalla
لا يستطيعون ضربا في الارض منو ño dox ci goxi soufi di sakku sen wursak ndax ngant mo le te mun yahsabuhum aljahil aghniya min ta'affuf mune ku len xamul day defene dañu omal ndax fegu gënu fegu waye nak tarifuhum bisimahum mune yow bo amé setlu te am ak yeb te bayi len xel am nay mandar ga yu nek ci ñoom yo xamne bo len nemé ko rek di nga xamne ñi borom aajo deug deug lañ waye nak la yasaluna nas ilhafa neena duñu laaj nit ñi laaj bu metti bobu nga xamne feex joxuñu len rek duñu bay mom yoonte bi alayhi salam tim ci haditham yu bari terena ak ñaan ak ap laaj ci lo xamne bi ni lu meuna ñak la lo xamne du aajo bu tax moko waral wala sabab bo xamne dine maye naka dine nangu naka ngir ñu ñaan bokk na ci ahadith yoy nga xamne yoonte bi mu ngi téré lolu haditham bi muy wax ne la tazalul mas'alatu bi ahadikum mu ne kenn ci yeen bu deñul bu tugul ci di ñaan rek foko fekk muy ñaan neena hatta yalqa allah bakero muy dajje ak yalla wala isa fi wajhihi muz'atu lahm mu ne bu kero buy dajje ak yalla day fekk xar kanamam benn suux du sa desati manam lolu moy duma yi nga xamne mom la yalla di duma ki nga xamne dafa am habitude di ñaanatu ci lu meuna ñak ci ludul aaju bu tar ludul sabab bo xamne dina maye naka ludul rek tam am ñaanatu rek neena li lako yalla di duma moy buy dajje ak yalla day fekk xar kanamam wenn suuf bu sa desati mu doon melokan wu ñang manam kanam go xamne ay yax kesse lay doon nga ay yax kesse mu doon kanam gu ñang gu ñaaw bo xamne loolal ko yalla di duma ca la mu dekke won di ñaanatu di sonal nit ñi barakallahu li wa lakum fil qur'anil azim wa nafa'ani wa iyyakum bima fihi min al ayati wa dhikri al hakim innahu ta'ala barun jawadun ghafurur الحمد كل الحمد لله تبارك وتعالى أحمده حمدا كثيرا طيبا مباركا فيه وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدا عبده ورسوله صلى الله وسلم وبارك عليه وعلى آله وأصحابه أجمعين أما بعد أيها الأحبة المسلمون إن عادة التسول والاعتماد على سؤال الناس يؤدي حتما إلى العجز والكسل وانتشار البطالة وحب القعود وكره العمل لسد هذا الباب نهى النبي عليه الصلاة والسلام عن التصدق على الغني وعلى القوي صحيح البدن الذي يقدر على العمل وبذل الجهد لكسب ما يكفيه من المال والقوت فقال لا تحل الصدقة لغني ولا لذي مرة سوي في معنى النهي في الحديث معنى النهي عن تشجيع الإنسان على القعود والاعتماد على الصدقات والمعونات وهو قادر على العمل وكسب عيشه كان عليه الصلاة والسلام حريصا على تلبية المؤمنين على العفة والاستغناء عن الخلق والجدية والسعي وبذل المجهود لكسب الرزق الحلال وأخبر عليه الصلاة والسلام أن من وسائل جلب محبة الناس وكسب ودهم أن لا تنافسهم في دنياهم ولا تطلب منهم ما في أيديهم فقال ازهد في الدنيا يحبك الله وازهد في ما في أيدي الناس يحبك الناس جنت جيب جنت نيال نيال تبارك وتعالى سنتناك جنت غباري غسل غبار كيل سيدنا أمود بين نمور بنو ورجام كنول يال ويتن نغرم بوكو أكين سيدنا محمد بجام ملدب يونندب يالنك يال دولي دراغا كيخي والدولي كوك مجك باركي moki ñoñam ak sahabam boole seen ginnaw loolu yeen soppi julli di li nga xamne moy abititu ñaanatu ak sukkandiku rek ci ñaan ak talal loxo loolu bu dakkul famuy téré moy ak nasax ak tayel famuy téré moy day tax ba ñak liggey bari day tax ba bëgg di top ak bañ liggéey bari.
lolou mo ngir tej buntu bobu motax yonenti bi ali sallatu salam tere ñuy sarax ko xamne ñakul ak di sarax ko xamne borom doole la jo xamne amna kat duk liggey man da def effort ngir am ci alal li nga xamne mom la wara dundé mu wax ci hadith mu ne la tahillu sadaqatu li ghani wala li zi mirratin sawi mu ne yelul jaadul ñuy jox ab sarax ko xamne ñakul mom nak bi muy sara ki ñakul koku dene ki nga xamne amna lu mu añé ak lu mu réré mu ne kon yelul jaadul koku ñukay jox ab sarax momuko mu ne wala li zi mirratin sawi mu ne ak itim ki nga xamanteni ni borom doole la te aw yaramam werna ben sik ben galankor nekku ci bu ko tere liggey kon ci hadith bi mbokk julit ding ci gis mana bi nga xamne moy ñu baña encourager nit ki ci tok ak sukkandiku ci jël sarax yi rek ak ndimbali te fekk na mom man na liggey ba meuna geñ lu mu dundé te mom ali sallatu salam dafa xiron ci ñu yar julit yi ci fegu yar leen ci ñu doylu wulis mbinde fi yar leen ci sérieux yar leen ci ñuy dox ak di def effort ngir mëna gagné wërsegu lew mu xamal ñuy timné mom ali sallatu salam né bokk na ci moyen yi nga xamné nit ki mën na ci fekk mom dafa yonent bi bëggul julit bi di am ben comportement bo xamné dañ ko ci jéppé ndax ak julit warula mel nuñu koy jéppé motax mom yonent bi ali sallatu salam mu xamal ñu né bokk na ci moyen yi nga xamné dina tax nit ñi bëgg la dina tax nit ñi jublu la soppala neena moy bul xëccok ñom seen adina té itim bul am benn soxla ci li ñu yox mu wax né izhad fi dunya yuhibbuka allah mu né bo bëggé yalla bëgg la soppala deggul adina ci sa xol bu wër wër neena wazhad fi ma fi aydin nas yuhibbuka nas mu né bo bëggé nit ñi bëgg la jublu la neena na nga deddu li nga xamanté bi ni moy li ñu yor yalla nu yalla dole xiss ci jamm ko ak top ko ragal ko yalla nu yalla dole muccel ci shaytané yalla nu yalla dole jammal ci suñu rew mi yalla yalla dole jammal julidi fu nu mëna nek yalla na yalla wissare jamm ci adina bi yépp allahumma inna nas'alukum mujibati rahmatik wa azali maghfiratik wa salamata min kulli ism wa ghanimata min kulli bir wal fawz bil jannati wan najata min an-nar اللهم احسن عاقبتنا في الامور كلها واجرنا من فتنه الدنيا وعذاب الاخره امين يا رب العالمين وسلم اللهم وسلم مبارك على الامام المهدي وعلى اله واصحابه اجمعين عباد الله ان الله يامر بالعدل والاحسان وايتاء ذي القربى وينهى عن الفحشاء والمنكر والبغي يعظكم لعلكم تذكرون قوموا الى صلاتكم